Lamb ñu lay nuyu. waaw ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp di masawu ñëpp di waxoon ne la rënk sax boo ko sullee daa war a gën a ñor sànq dama la ne woon bis bi si ngay xamee ne yow loo denc ba ren ba déwén mu amal la njariñ. avant lamb ñoom ñaar bi ñu simee ko lan nga yëg loo gis. gis na Balla ku daan Zarko ku daan en général Malika waaye boo téye kii yëpp doo biscuit du dem si mburu ñaar lay bañ. waneti na boppam lamb. daka agressé. lamb waneti na boppam. waaw yow ku booy bi nee naa la booy bi ak général ak Serigne Ndiaye booy boo gars yi bàyyi si xel. parce que ku mu soog moo la mën. mais Gora Sock ban erreur la def ban erreur la def. daa xaar ba mu tëggal loxoom te kii daa am benn loxo boo xamante ni forum lépp si loxo bii la bu la jàppee fii rek lay bëgg nga jaar fa moo tax waroo ko woon a may loolu moom Gora Sock di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp waaw. non loolu ngeen tan sil waala foo jaar ceng-ceng bari xam nga ne marle ku ko xam ne yàgg moo aay si luur waaye luur yooyu ak luur yi bokkul nee naa la déwén Pikine Guédiawaye la dër bi la maag Bar Sarr dinañ ko lijjanti ba mu saf sax Forza Franc no sama ñaari avance ya ma fa am nag Forza Franc waxal maa ngi war a Balla Gaye mi ngi war a bëree Pikine ñaar ba pare marle war faa delluwaat loolu nañ si Pikine bàyyi xel ak Guédiawaye déwén foog ree la gis nga fan si Gora Sock yi ñu ngi fan si kii fi Gora Sock yi du ñu ngi nii ma toog fi di wax lamb dama koo ñëw pour régler ko mais ñëwuma pour yàqu ko parce que journaliste bu ndaw ak xale bu ndaw ak fasu ndaw ak jour bu ndaw ak mbër bu ndaw a yem ñoom ñëpp ñooy def sport ñooy def sport mais bu dee mag la na dem piliyaanam rek moo ko dese lamb ñëw na ran yi jub Sénégal jëm kanam